Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. maa ngi leen di siyaare seen taalibe seen ndongo Seydina Jibril Kawsara moo amaat yéene dellu si ak yéen ci yóbbalu bés bi. nanga moytu di def boo gisee ku am alal nga fonk ko yëkkati ko, boo gisee ku ñàkk nga won ko gannaaw bañ koo faale. loolu nanga ko moytu bu baax a baax ñoo ngi ko toxalee nag ci téere buñ naan Masaalikul Jinaan. Sëriñ Tuuba wax ko fa. jërëjëfe Sëriñ Tuuba maam Cheikh Ibra